xéewal yooyu yàlla daa sant yow tamit nga rafetal ca moo tax alquran di wax ni baada audu billahi min shaytani rajim bismillahi rahmani rahim wa ahsin kama ahsana allahu ilayk suratul qasas 77 nee na ngay rafetal comme ni yàlla rafetal ci yow suratul qasas aaya juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar kañ ngay mën a rafetal nag mooy bi nga jàppee ni lii nga am rafetal bu yàlla la ci yow waaye soo jàppee ni soo amee xéewal te jàpp ni sax njàmbaara la ko may doo ci baax waxoon naa ko fii parce que da ngay fekk ni ku ko amul da ngay jàpp dafa yaafu doo bëgg a dimbali kenn bu dee da ngaa jàpp ni sax njàmbaar moo lay may koo gis amul da ngay jàpp ne yaafu sa moo tax amul alors que li ngay def ba am fekk nga ca ñëw dàqoo leen ko gënoo leen caa yàgg gënoo leen ko miin te amuñu la nga am nga xam ni kon nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya yàlla mooy séddalee noonu njàmbaar bu doon tax a am alal ak nangoo sonn kon làppatoo yi yanukat yi kenn du ëppale waaye wa rizquka laysa yanqusuhu ta'anni wa laysa yaziidu fi rizqi al-'anaa'u coono du yokk wërsëg waaye teey du wàññi wërsëg ku nekk li nga war a am malaaka bi bind na ko fekk juddoo boo da nga koy sabablu nag sabablu ñàkk xam fa mu nekk ak ñàkk xam naka la moo tax suñu coono yi ñuy sonn ku nga xamante da ngay jubal fa mu nekk rek jëli ko léegi nag booy sabablu sa morom di sabablu yàlla dimbali la yow nga teel koo gis ba mu tax nga jàpp ne moom dafa yaafus yàlla ko dajale lu ko moom kon nag yàlla ne comme damaa rafetal ci yow ba dafa lay xéewal yow di rafetal ci ñi nga tane alxuraan ba tey muy neeral ni ihsaan muy rafetal njariñ la ciy tukkee ci yow mi rafetal rek lay dellu si war day mel ni teg si boo dóor ci miir bi min ki ilayk day baboo ci yow dellu si waat ci yow yàlla moo wax ni a'uudu billahi min shaytaani rajim in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha sura Isra 7 yàlla bu ngeen rafetalee seen bopp rek ngeen rafetalal waaye su ngeen ñaawaleet nag seen bopp dong lay këppuwaat moo tax may faral di wax ne lu baax rafet rek a jar a def ndax sooy def lu rafet li day nekk ëllëg la taaju nooy nga tëdd ca waaye sooy def lu safaan ba moom day nekk la yan bu diis ëllëg ñu sa yan la ko man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha moo tax yàlla ne su ngeen rafetalee seen bopp rek ngeen ko defal waaye su ngeen ñaawalee nag seen bopp rek ko def loolu mi ngi sotti Isra aaya juróom-ñaar mbokk yi loolu dëgg la ndax yow miy def lu rafet da nga yëg dalu xel boo xamee si ñeneen ñi ko deful lu rafet ñi duñ ko am waaye da ngay yëg ni ñi ngay defal lu rafet li yaa ngi am seenu cofeel ak seenu mbëggeel ñu ngi lay bëgg ñu ngi jox daraja ji ñu la war a jox te loolu dafay dugal mbégte ak texe ci sa xol yow mi nga xam ne yaa ngi def lu rafet amma kii ñaawal moom xolam mu xelal mënu daal kuy def lu bon lu yëngu rek nga defee yow lay yuuxu kuy yor di jéem a sàcc lu yëngu rek mu ne man lay lu wër si baaba la daw si moom la yàlla wax ci alquran te naafiq ya yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim lu yuuxu rek ñu jàpp ne ñoom la ñuy yuuxu moo tax ki nga xam ne def lu ñaaw moom du am dalu xel waaye dafay nekk man buusan ba muxtaqiran bayna naas nit ñi dañ koy bañ dañ koy xeeb sunu change dama fi doon wax keroog naan leen ci yonent bi doon na ko woy ay woyeen naw yéewoon na yonent bi dafa wax ne wa man yaku daa fadlin fa yabxal bi fadlihi ala qawmihi yustagni anhu wa yudmami nee na ku am koom ba pare nay caa dimbali say mbokk nee na ñu bàyyi la nga yor ba pare nag di la ŋàññi wa man yufi laa yudmam wa man yuhdi qalbahu ila mutma'innil birri laa yatajamjam nee na waaye ku def la nga war a def nee na kenn du la ŋàññi nee na waaye koo xam ne sa xol bi yow dafa tegu ci dëgg gu wér nee na kooku du dégg-dégg yi mukk laa yatajamjam te laa yaxfaa maa fi sudrihi yàlla nee na loolu tax ihsaan rafetal googu yàlla dina ko digal ci aay yu bëri bëri ci alxuraan bokk na ca inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaa'i dil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi nahyi 90 yàlla nee na wóor na ne man yàlla dama leen di digal ngeen def lu ak maandu te ak rafetal tey jox ci li ngeen yor ñi leen jege waaye nag tere naa leen ay ñaawteef ak lu ma sib de ak béw loolu mi ngi sootu Nahl aaya juróom-ñeent fukkeel ba waaye alxuraan ba tey di yëkkati mbirum ihsaan rafetal ba lënkale ko ak ixlaas muy sellal ngir te yàlla tax
melal leen ni ñoom ñaar ñooy takkaay li nga xam ne jullit bu gëm yàlla mooy gën a yëkkatu ci takkaay yi jullit bu gëm yàlla di takkaayoo yàlla ne wa man ahsana diinan mimman aslama wajhahu ila Allah wa huwa muhsin yàlla nee na kenn gënu la rafet ngëm yàlla ki jébbal yàlla boppam nangu koo jaamu ba pare di rafetal d'accord mu ni wal maanaa amul kenn ku gën a rafet le ngëm yàlla diine ki nga xam ne dafa jébbal yàlla boppam ay axlasa nafsahu lillahi wa jaalaha salimatan lahu la taarifu laha rabban wala maabuda siwa maanaam jébbal yàlla boppam gi mooy yàlla rekk lay jaamu amul beneen borom bu mu xam ñeel ba kanam wala keneen ku muy jaamu ku dul yàlla wa huwa muhsin ay aamilu lil xasanaat taariku lis sayyi'aat di def lu rafet te bàyyi fii la ñaaw nga la waxaat ni wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa Luqmaan 23 yàlla nee na képp ku jébbal yàlla sa bopp ba pare di def lu rafet jàpp nga ci buum gu dëgër gi maanaam jàpp nga ci buum gi gën a dëgër guy eggale doomu jullit bi ci ngërëmum yàlla subhanahu wa taala na yàlla di la xemmem loo ci ngay def lu rafet li mu wax ne wa man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha ku def benn ba rafet rek dinaa ko fay fukki mel kem al xasanatu bi ashri amthaliha loolu moo waral Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu feeñaloon xam-xamam bu fes boobee ba mu defee saraxam bu rëy ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg ko Jibril ni ko lu fi jëkk ñëw ci teraanga kat nañ ko jox Ali ndax li mu def tey rëy na ci la ñam rek dafa tabaarakallahu fi Yonent bi toog rek am ku ñëw ni ko fukki mburu yi maa ko jox ci yoonu yàlla mu ni Salman tegal fee Ali la ko moom am ku ñëw ni ko fukki mbubb yii maa ko def ci yoonu yàlla muy Salman tegal fee Ali la ko moom ku ñëwaat ni ko fukki junni yii maa ko def ci yoonu yàlla muy Salman tegal fee Ali la ko moom ku am ku ñëw ni ko fukki xar yii maa ko def ci yoonu yàlla muy Salman tegal fee jëlal lépp na ngir ko Ali Salman ni daal xam-xam bi ñu wax ci Ali daal tey dinaa ko seetlu daal di ñëw rek lu ne mu dee ci juróom-ñeent yi indi ko benn jox ko ni ko Yonent bi ne leen yaa moom mburu wi yaa moom mbubu mi yaa moom junni bi yaa moom xar mi mu ni ko lu tax mu ni ko nee na pomme bi nga joxoon waaye yàlla joojee ci yoonu yàlla moom la yàlla fayee loolu mu ni ko demal nee ko na ko tëji mu ni ko lu tax mu ni ko bu dee maa ko moom man lañ koy fayee mu maa ko benn bu ci ne fukk la mu ni ko lu tax mu ni ko yàlla ne al xasanatu bi ashri amthaliha nee na benn bu baax boo def fukk laa la koy fayee def naa bu baax yàlla di ma fay bu ne fukk la ma koy fayee mu ni ko man maa loolu seetu rek ndax xam-xam bi ñuy wax ci yow ba xam waaye sa fukki mbubb a ngi nii sa fukki junne ngi sa fukki mburu ngi sa fukki xar a ngi nii tabarakallahu kooku mooy Ali ibn Abi Talib mbokk yi gis na ko yàlla ni muy fayee man jaa bil xasana fa lahu xayrun minha wa hum min fazain yawma idin aminun sootu Namli aaya juróom-ñett fukk ba ak juróom-benn yàlla nee na ku def lu rafet di dinaa ko fay lu gën la mu def te bu ëllëgee tiitaange yawmal xiyaamati dinaa ko ca muccal man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun mbokk yi kon def lu rafet yàlla nañ ci yàlla dimbali mooy li ko jar yàlla nan ko yàlla yombalal tàggatal nu suñu cër ba nu tàmm ko di ko def te yàlla di ko nangu in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh maa ngi jégalu xaw naa yàgg